encore mu ñëw tàmbali boy wax di boole ki nga xamante ni mooy papaam naan ko xool sama loxo bi tàmbali di ko boole encore tante ji dooraat ko jirim daal mooy nit koo xamante ne nii maanaam boo amul ku la accueillir chaque jour ci ay tegge ngay dégg. noonu lépp nag ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady xelam mi yëpp dem na ci yaayam joojee ndax kii dafa ñëw ne ko yaay man yow sama yaay laa la jàppee kenn ko jàpp naa la comme sama doom mais léegi làqatatul benn yoon ci li nga xamante ne ni mooy door yi mu koy door moom encore ak njabootam kese lay taxawu mooy njabootam ki nga xamante ni moo nekkoon aaw bi nekk koo xamante ne ni yàlla dafa mu teel a làqatu yooyu yëpp bayiwul benn yoon la mu daan tegg ñi nga xamante ni ñooy njabootam yi ki nga xamante ni nag mooy Ndeye Fatou tege na Ndeye Khady ni na ko Fatou tege na Ndeye Khady mu ngi ko naan àdduna amul solo Ndeye Khady man